mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee. asalaamaaleykum mbokku internet yi jàkkaarloo ñu duñu seetaan fii ci seen télévision Jokko TV ñu fas yéene waxtaane nag làmb ci émission bu mag bi muy Deme Ardo tey nag mooy kan mooy sunu invité Joe Technique borom dëkk bi borom jagañaaw Joe Technique salaamaaleykum. maaleykum salaam Père Ousmane. Joe Technique. waaw. émission mooy Deme Ardo. bi mooy émission Deme Ardo. mës ngaa Deme Ardo. ñam naa ci tuuti rek. tuuti. waaw. foo ko ñame. arène nationale. ah. waaw. ba nga ko ñamee lu mu saf. ardo boobu kay taxul ñuy wax ardo se. ah. waaw. waaw lu tax. comme yow mun na reeree cere rek reeree fonde. ah. waaw. noonu la demee. noonu la ma nirool keroog de. ah Deme Ardo dem nga ba ca Ardo ba mu laal ko diw ci coton beeg. waaw nam affaire nam boobu mooy lu weex loolu. waaw waaw. waaw. ci la ko déema toqal nii. toqal. waaw. ah. waaw. saaru xoosulu ko. mais Alboury dafa garaaw de. maa ko gën a garaaw. ah Alboury kay Alboury yow keroog mayoo la sax ngay xalaat. non même ankay may na ma sax ma xalaat xëy na peut-être su ma xamoon bu doon jiitu du demee noonu. ah. waaw man maa bëggoon comme affaire bi jéem mu manière jéem mu jël temps comme mu jéem ko bëral public bi gars yi mën a kontaan parce que dañoo namoon sama feem yi quoi. sa fee mi maanaam manière daal nga bëggoon a def. waaw sama ngalañ faf mare manière bi nga doon def nag faf mu foose. manière bi sax fausse wala lam parce que xam naa ne. dama xam wul waa làmb xam naa ne lu mu ciy fekk du doon lu mu xamante ni def may naqar ci wàllu bëre waaw. ndax yow mës ngaa yóbbu nit Ardo. non combat yi nga bëri. commencé gu ma yóbbu nit Ardo. parce que booy yi dama leen xaw a yërëm à benn côté. yërëm. waaw. yow yërëmul la nga leen di yërëm. non booy ndaw yi seen génération bi Père Ousmane. ah. dama leen yërëm comme yóbbu leen Ardo. ndax ba mu ñoom bu la jekkoo yóbbu la Ardo de. non dañ comme maanaam loolu maanaam comme ça maanaam sàcc bu dul raw la rek. waaw. sàcc bu du raw mooy lan. comme maanaam jarul yàq ay nelaw bu xesee dugg moom boo ko ubbulul dootul génn. waaw loolu laa leen considéré quoi ndax bu ma duggoon pour le grand yi borom sikkim yi. dinaa dóor nit mu toog. borom sikkim yi bu ci dugg. paa yi laa soxla. yan paa. paa yi nan lañ tuddati sa ngañ mooy paa yooyu nekk ci ay ñoom guy gi yooyu yëpp. guy gi. ay ñoom sos ak. yow guy gi daf laa gën a dégg tubaab. guy gi non day taqale rek. guy gi xanaa demam faraas moo ko xaw a soppi rek. déet guy gi moo la gën a dégg tubaab. ah demam faraas moo ko xaw a soppi rek. dem France xam nga boo amee billet moom. boo ci amee 15 jours boo ñëwee. booy jam muy tul moom nit ñi dinañ mat a comprendre. mais yow demoo ko France. waaw bugg naa faa dugg de. bëgg ngaa dugg France. waaw bugg naa dugg boo duggee France loo fay des. damay el di lakk tubaab ay commentaires faa. waaw. waaw ay aide à la journée. aide à la journée. et les activités yooyu yëpp. waaw. yow dina ci baax. yaa ngi bëgg a dégg tubaab de. waaw maa ngi taqale andita na lam parce que damaa bàyyi sama xel foofu. les 4 points cardinaux mooy lan. point cardinaux. luy point cardinaux. les 4 points cardinaux. luy carte point cardinaux nga. loolu kay ñi dégg tubaab yëpp guy gi dégg na loolu. boo soree ci biir du ma mën a dégg ngalañ yooyu quoi. ah déet les 4 points cardinaux mooy ñeenti koñ yi. ay ñeenti koñ. waaw mooy est nord sud. yow ma la koy laaj. sud mooy ñeenti kii mooy ñeenti xibla yi. mooy ñeenti xibla yi. les 4 points cardinaux sont. guy gi yow guy gi la gën a dégg tubaab. waaw loolu tax ma ne daa dugg ab yoon rek luy naaw ci diggante bi. waaw foofu boo fexee see dugg da nga jéem a nanite. man da amoon na lu mu bindaloon fii sax bëggoon naa sax. yow dégg naa ne da ngay liir. non damay gifit rek ndax dese naa mun liir original. ah da ngay lan. gifit. gifin mooy lan. gifit nan lañ koy waxee ci olof sax. waaw damay foraatu nii rek. da ngay foraatu ci bind bi. waaw di ko taxaw yow lan nga mën a bind lan nga mën a bind. man lu ma mën a bind. ci tubaab. ci tubaab xanaa wooma. wooma mën nga ko bind ci tubaab. wooma. waaw. ak ça va. ak ça va. yooyu mën naa
koo bind. ah yow woo ma balaa pour ñu mën laa woo. waaw xanaa kon da ngay envoyé message. comme woo ma si surtout couplet. woo ma surtout couplet. surtout couplet. waaw. ah s'il vous plaît woo ma surtout couplet. ah surtout couplet waaw waaw boobu tubaab foor na de. waaw boobu de moom Victor Hugo sax jàngu ko. waaw non woo ma surtout couplet. waaw ah d'accord. ah surtout couplet boobu moom mën nga ko moom. boobu mun naa koo bind ci téléphone. ci téléphone. ak ça va. ça va. waaw ça va ñan ngay bind ça va yow sax. ça va comme boo ñëwee fekk appel yu bëri. Hmm. comme amoon ko bind ko ça va. Hmm. waaw wala nit bu lu wokkaalee. Hmm. léegi nga ne ko ça va. wala nga nit dugal statut. Mhm. comme nga ne ko ça va comme rafet na. rafet na mooy ça va. waaw ça va mooy rafet na. comme boo ko defee saare na ne tey dinañ mat a comprendre quoi ndax. damay def noonu rek comme bind noonu. kon naan di tey dinañ comprendre daal li nga bëgg a wax daal. waaw maanaam bëgg naa wax ndax sama xel bi moom mayul moom mën a appliquer lu mu signifié lépp. waaw. waaye daal yow daal yow la sa xel jox. waaw loola ngay def. lu mu sama xel jox daal mu sànni ko ko. waaw. yow daal noonu nga bind jàppale say tubaab yow. ah mais réew mi boo ci nekkee déggoo tubaab jot technique dañ lay nax de. ñu ngi may nax kay. ah. waaw ñu ngi may nax de boo buggee dégg dëgg rek. maa ngi biir mbooy bi kay gisoo. waaw su ma jàkkaarloog nit ñi nii de. damay jëf di jéem a nandi lu nii sax. moom ma ciy xaw a génne. waaw. nooy nandi loo. comme nii damay for ci boromam rek comme estélé yu muy xaw a def ma koy jéem a toppandoo ndànk-ndànk. waaw. di jéem a toppandoo nit ñi dañuy def. waaw loolu laa koy jàppee fan yii. ah loolu nga koy jàppee. waaw nandite. da nga bëgg a nekk nandite. waaw parce que nit ñi dañoo wax ne dama xaw a waye di quoi. da nga xaw waye di. waaw waye di woo kat. ah c'est-à-dire da nga am ay feem. waaw ñoom nag loolu lañ comprendre feem ak waye di lañuy. loolu tax ma ne comme yaram bi moo waye di nii. yaram bee waye di nii. waaw waaye xel mi waye di wul de. waa xel mi bu doon comme am na ku ma koy firndil ci olof. xel mi waye di wul. ndax bu ma ko firndee ci olof. xel mi day waye di. waaw. bu ñu ko firndee ci wala xel mi day waye di. day waye di comme maanaam langage bu ma ko bëgg dugal. maanaam lameñ bi du yëgu ak xol bi quoi. làmmiñ bi moo du yëgoo xol bi. waaw comme xel bi. ak xel bi. waaw. làmmiñ bi nag dafa war a yëgoo xel mi. dafa war di yëgu xel mi. waaw. waaw ndax bu dee ci séeréer. dinañuy déggoo. ndax bu dee comme nga firndi ko ci olof. day xaw a defekiir. waaw. waa léegi. waaw bëri nga ak Alboury. waaw. Alboury am na ndam. waaw. ndax ne médecin bi nee na. waaw da ngaa dem ardo ndam ci erreur. ba mënatoo médecin boo ko wax de. nee na yaa dem ba ma yow moom nee na jëlatul responsabilité ndax mënatoo. mu ngi nii médecin bi wax na la wala waxul la. médecin bi wax. dellu micro bi jegeel micro bi. bi waxu ko ngañ. ngañ lu médecin bi wax ngañ. demal bëre ji. waaw. da ko ne demal bëre ji. ngañ na ko loolu lay bëreeti parce que joxe na ko verdi. lenn dafa am ci biir affaire bi. journaliste yi cameraman yi dañoo mal programme. dañoo mal programme. mal programme. maanaam boo wut xarañ. waaw nekku fa. maanaam bulletin nii lañ leen war a considéré woon keroog. parce que journaliste yi bulletin niil. waaw ñoom ñëpp. ñoom ñëpp. nem pourquoi ça. nem pourquoi ça. pourquoi ça. pourquoi ça. war nañ mën a ñëw. tant que man litour. koo xamante ni dama neex askan gi. 100% bokk na ñu mu tax ñu dugg. waaw. te bu ko xoolee. lu ñu indi laa indi. lu ñu yedd lañ ma yedd. yaa ngi dégg ak man sama sañ-sañ ak bari sama manière. mu indi ko léegi def naa xaw naa def erreur pour ñu ratifier ko. dootul yomb xanaa beneen feema. defoo recours. dinaa ñëw léegi ma ñëw. waaw léegi boo ñëwee. léegi affaire bi demee na noonu. cameraman yi dinañu lu xew ñu génne ko foofu loolu tax ñu teg leen foofu. jaaru deer gi dañoo doy waar. mais dañoo war a ñëw ci man ne ma Zo qu'est-ce qu'il y a. waaw. comme ñu ne ma qu'est-ce qu'il y a. wala ñu ne ma opéré lii comme ñu xaaral ma xool affaire bi. waaw dagg bi naay na waaw. wala jar na ko wala jaru ko. waaw xam nga bu doon loolu kon dootul ci commentaire. ndax ñoom c'est grave c'est comme maanaam c'est grave
benn bopp lañ jox benn bopp lañ joxandoo ñoom ñëpp ñu aw foofu. ñoom ñëpp ñu aw foofu rek. aw benn affaire. ne dafa garaw. dafa di discuter loolu. fàttali ne. kooku lu ko waral ñaara ko seqoon. naa ñu féetee kenn. erreur bi ñoom def nañ ko foofu. ñoom cameraman yi. ñoom cameraman ak journaliste yi. waaw waroon nañ xool na ndax lii dakk-dakk bi. xóot na wala xóotu. voilà. waaw ndax jaar na ko wax dagg laa de boo xamante ni amoo ci foroote amoo ci comprimé amoo ci ment laatom. loolu pourquoi ça. dagg-dagg bi doy na waar ko. waaw loolu ñuy éliminer la ko. te loo xam ne dañoo waaj pour ñëw pour compétir. loolu dañ koy maa amante dama koo naqaralu sama côté. Alboury de nee na. xamoon naa ne dinaa ko yóbbu ardo loolu la wax de xamoon naa ne jeu technique bu ñu jàkkaarloo bu arrièreul dinaa ko yóbbu ardo Alboury ko waxoon de. Alboury waaw xamoo moom kuluhum roi de arène sax boo ko newoon tey damay bëre jeu technique du bëre. day indi affaire di naa ko ñëw éliminer ko ci wàllu deret. comprendre loolu foofu mu ko jaaroon nag. ndax man lu mu jàppoon dama dese woon a xaw loi CNG. xamoon loi CNG. waaw comme affaire yi ñàkk kii yooyu ndax mun naa tax ñi éliminer la. waaw. loi boobu moo ma dese woon a kii confirmer ndax su ma dese woon a ko murmel kooku mënumaa yóbbu. kon léegi loi boobu mokk na. boobu de xam nga ko léegi. lu ko tegee kay fu mu nekk nii. c'est arrêté. c'est arrêté ci biir xol bi kay. ci biir xol bi. léegi boobu dootul am léegi beneen mooy am. léegi beneen mooy ñëw képp ko. bloqué ko. bu nee mu lijjante ko. képp ko bloqué ko. waaw loolu laa koy. bu ñu ne ma képp ko lijjante ko. lijjante ko. waaw muy lese bi muy luur bi. muy lese muy luur. waaw. mais on va parler un peu en français parce que les journalistes. dégguñu ñu bari dégguñu tubaab lañ dégg. te it li nga wax ni foog journalistes yi déggu ko journalistes yi loolu tax ma ne la mënuma ci bind ko lam parce que journalistes yi mënuma waxtaan ak ñoom. ñoom si ki seen mémoire yi la ñuy expliquer dañ la koy tegal ci saara seen soleil yooyu nga xam ne day bañ ndox te mënuma lire. mënuma coordonner mënuma ratifier affaire bi. waaw. nan lay def du mu yenn sama. mais qu'est-ce que tu vas dire aux journalistes. oui qu'est-ce que dit les journalistes firndeel ma ko waat ci beneen. qu'est-ce que tu vas dire aux journalistes lan nga leen di wax qu'est-ce que tu vas dire aux journalistes. en français. journalistes yi tu as mal programme rek. waaw ñoom dañoo mal programme. waaw parce que kenn nit bu doon moo tax ñu ñëw foofu. xam naa ne danañ fi wet. ndax ñaar bu ñëwee ndog am wala erreur am. war nañ xool ñii war nañ far fii ñii contrôler que ndax pourquoi ça. mais journalistes yi faruñu ñoom. journalistes yi bañ a far ana gisoo waa ji am na ku ne xaw ma dama koo dégg ne mu ne xaw ma ko daan dangay wéet. dangay wéet ay ñi direct rek ñoo lay xaw a jege di la wax décourage muñal. comprendre nga. décourage. muñal beneen yoon ay daq lii ndogale yàlla la ndax daa am loo xamante ni loolu du ndogale yàlla ndogale sénégalais la. ndogalu sénégalais. waaw ndogale yàlla. déet waay jo bul wax loolu ndogalu yàlla kay ndogal sénégalais yi lu ñu mën a dogal yàlla kay mooy dogal jël mooy dogal ñu yóbbu la ardo. yàlla bu dogaloon jël. damay ñëw rek mu waafal ma fu may teg. naa yàlla dogalul loolu maanaam ndogale sénégalais ak ndogale yàlla bokkul. ndogalu sénégalais nu muy mel. ndogale sénégalais mooy lu gars yi lu ñu fabriqué. lu sénégalais yi fabriqué. waaw comme loo xamante ni kii da nga ko ëpp mentalité côté bi nga képp ko fa man ko fa naajaloo añ. naajaloo añ comme naajaloo añ. xam nga man nga ma créer loo xamante ni dinaa naaji an ndax mënoo wax ne journée lum duma alek. c'est confirmé wala ce n'est pas confirmé. c'est confirmé. comprendre nga wax boobu. j'ai compris. parce que mun na ma ne. mun naa képp zone yi. bu du am ndam ndax mënumaa wax ëllëg du ko defee noonu mënu wax ëllëg ndax loolu dana mu mun a dalaat. waaye léegi dañuy ñëw ci Ndiaganiao. waaw moom ban région la nekk sax. Ndiaganiao. région Thiès. dañ la ko wax. yow nekk yow ak dëkk Ndiaganiao xam nga ban région la bokk. man damaa yàggul contrôle yooyu. contrôle affaire réseau yeeg. al il yooyu waaw. man yàgguma contrôle loolu. kon xamoo ne Ndiaganiao commune la. xamoo woon Ndiaganiao commune la de loolu daa nekkoon lu bees ci man.
man dama doon dund rek nu mbaq bi fees rek mbaq ma jóg bajantu. mbaq gi fees rek nga jóg bajant. waaw yow daal lijjanti woo commune lijjanti woo Sénégal lijjanti woo dara. maire bi de yàgguma ko woon a xam combat moo tax ma xam ko nii. ak combat tax nga xam ne maire am na fa. xaw ma woon te affaire maire yi. waaye yow xanaa dëkkoo ci dëkk bi. dëkk naa ci dëkk bi de. kon foo nekkoon. ci dëkk bi foofu laa juddoo màggee fa yaroo fa. foofu laa def xanaa daawoo nekk ci biir dëkk bi wala ci àll bi nga doon nekk wala. foofu laa doon def lel yëpp. lu ne def na waaw. foofu laa juddoo màggoo fa yaroo fa. foofu laa nekk sama lépp foofu yàgguma génne sax. ah kon lu la indi Ndakaaru. Ndakaaru ñii ñoom indi Ndakaaru. ñan. ñii. ñii nga àndal nii. waaw ñoo la indi Ndakaaru ne la kañ dem Ndakaaru nga mos Ndakaaru. waaw mu mos Ndakaaru. ndax booba xamoon ay dem ardo bëre rek nga xamoon. dem ardo xam nga lu ñuy wax dóor. waaw. dóor. waaw. est-ce que àndaa dóor. dóor nan lañ koy waxee ci olof. dóor. dóor. comme balaa ngay dugg lel. waaw. balaa ngay dugg lel xam nga lelu séeréer yi. loolu séeréer xam nga lelu séeréer. nu muy mel. njuli yooyu njuli. xam nga njulli xam naa ko njulli waaw. dooy gis gars yi di def ni assuré. waaw waaw. assuré di jam paaka yi. yi jam paaka yi waaw. waaw di jam jaas yi. ñi yore ay riis. waaw. comme maanaam loolu bu comme boo ko defee boo defee comme njuli boobu. nga jongu. léegi boo jongoo balaa ngay egg si foofu nag. heure bii dañuy doon fekk ci àll bi comme man sa morom du ma ñiy dóor. dóor da ngay gis comme buñ màggee buñ yabantee ci biir kër dëkk bi. léegi bu guddee dañuy dem gonali foo xam ne. àll bu day sori. yaa du jege papa du jege. léegi buñ nekkee foofu léegi ñuy dóor man su morom dóor màggeew ñu génn waaw dóorante ay kurpeñ pip. kon yow yàgg ngaa dóorante. pip boobu ay booy lañu ci loolu lañ gi affaire. yow kay kon dóor jaaxalu la. dóor jaaxalu ma affaire tumaranke dóor lu ne dema ko ciy daj. dañoo dóor ci àll bi ba doyal dóor. waaw lu tax man mbër yi nekk fii yow ñu bëri nga presque defe naa 10 combats xawma. waaw 10 combats. waaw 9 combats. waaw nga am 9 victoire benn défaite. benn erreur. loolu erreur. kon boobu erreur la. waaye yéen ñi nga daan ñoom nag ñoom juumuñu ñoom it. ñooñu defuñu erreur. non xam nga man damaa mun a daan. boo ko seetloo. damay daan bu toog sa kaw. nga yëkkati arbitre beneen arbitre bi yëkkati fii. beneen bi yëkkati fii. leer na la war a leetu laa leer. lay leer nañ. combat yu ma bëree yëpp amul bu mu toggul ci mbaq waa ji. nga ni. damay toog ci mbaq bi. ba am fa bu dee 5 secondes sax dinaa ko am ci mbaq bi. arbitre bi man maa yëkkati. waaw. comprendre nga ko wala comprendre. comprendre naa ko. kon kooku ñu mu daq daan ci arène bi amu fi. waaw. boo ci limee ñaar. ñetteel bi man la. wala nga lim benn doo bi man la. léegi promoteur yi seet si wul la. promoteur yi ñu ngi wax ndax booy yi dañuy daw. yan ñooy daw. damay gedd booy yi man damay dem ci paa yi. paa yi. ah booy yi koo wax. yaa ngi léegi di tudd guy gi xam nga yow itam guy gi nag du bëreeg yow nag joo technique. non guy gi xamoo ñoom lañ sax. parce que sama génération bi ñoo ci ñoom lay xoolee. waaw kon am naa droit boo comme nii parce que booy yi mu jotoon a laaj boo yooyu esa yi xaw ma seen ménager yi xaw ma ñoom seen entraîneur xaw ma booy yi. dañ leen di comme di tegal di waaw. wutal yoon. waaw léegi bu demee noonu nag kon baal ma dem ci paa yi rek. ah kon paa yaa ngi lay xaar. ah paa yi kay moom laa bëgg nii boo bëggee dégg dëgg rek. man damaa sonn ci booy yi. léegi nag looy tàggoo lan nga wax ci Jokkoo TV. Jokkoo TV. ak Dem Ardo émission Dem Ardo bi. Jokkoo TV émission Dem Ardo. ah yàlla na mu law rek. balaa ñu fiy delluwaat mu sakkan bu mel ni saawaan baawaan. waaw loolu. amiin mu mel ni saawaan baawaan. amiin mu xumb lool nit ñi di ko teylu di ko yàkkamtee. amiin yàkkamtee seetaan. waaw te dinaa yëgal leen te dañ ko yàkkamte seetaan sax. ndeysaan. parce que nekkuma boos ndaa soriwuma boos. waaw. ndeysaan. nekkuma boos soriwuma boos. nekkoo boos soriwoo boos. waaw dama nekk ci làmb. te dama ca am palaas. te man damay safal. ku safal mu safal. ku safalul mu safal. nga safal. sama côté. rak yi jëmale kanam. nekkuma foofu. te am. mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaan mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay